Serigne Touba Seexul Xaddim ci atum 1912 la jóge ca yéen jolof ci résidence surveillée ñëw nag ci dëkk bu sell boobu di njaareem ci beneen résidence surveillée njaareem googu bu mu fa ñëwee ci résidence surveillée kër gi taqaloo école Ibrahima Coy lañ ko bàyyi woon mu nekk fa ci diirub atub yàlla mu teg ay weer saa buñ xëyee nag tubaab bi daana ko bàyyi Serigne Touba Seexul Xaddim julli fajar doxantu su masaa di julli fajar nag foofu kër gu mag nekk di Buqatul Mubaaraka la daa jullee ji fajar su paree nag am na ñaari bërëb yoo xam ne nii léeg-léeg foofu la daa defe lii di naaf yi muy fi ñu def armeer yi jamono ji am na daqaar gu fa nekkoon ci daqaar googu sax léegi naari darmanko yi nekk kër gu mag foofu la ñuy denc léegi seeni néew beneen bërëb bi nag mooy fi kàdd gi nekkoon kàdd gi sax léegi mooy fi xay gi nekk boobu kàdd gi moo gënoon a fés xay gi ginnaaw nag bu kàdd gi daanoo la ñuy wax xay gi ñaari bërëb yooyu la Seexul Xaddim daa defe lu ëpp ci naaf yim daa def su paree nag delluwaat ci résidence surveillée bi mu nekkoon foofu nag ci kër gi taqaloog école Ibrahima Coy mujj gi nag la jabaru gouverneur bi nekkoon foofu wala jabaru commandant bi nekkoon foofu di sàkku ci commandant bi nag ku baax ki Serigne Touba Seexul Xaddim ñu jëlee ko foofu ndax moom kat ab sécurité wóolootu ko ndax saa su ne mbooloo miy ñëw di seet si ku baax ki Serigne Touba Seexul Xaddim ak njàng miñ fay def ak dugg beeg génn bi dalalu tudd daal lii di xelam mu doon sàkku nag ci commandant bi ñu jëlee fi ku baax ki Serigne Touba Seexul Xaddim ginnaaw bi nag la commandant bi wax ak ku baax ki Serigne Touba Seexul Xaddim di ko laaj na wax ban bërëb la soxla wala fan la bëgg daal ñu toxal ko fa Seexul Xaddim nag joxeñ leen foofu di Buqatul Mubaaraka di kër gu mag ñu jox ko ngir mu féete fa ci noonu la Serigne Touba Seexul Xaddim jote foofu di Buqatul Mubaaraka ci atum 1913 ginnaaw buñ jotee ci këru njaareem gi bañ defar ko ba noppi ñaari bërëb yi mu ëppoon lim daa def ay naaf ak di ñaan ak julli benn bërëb bi mooy fi daqaar gi nekkoon bi ñuy wut ay armeel ci njaareem la sàkku woon ñu def fa lii di armeer yi muy fi daqaar gi nekkoon beneen bërëb bi nag mooy fi kàdd gi nekkoon foofu nag lañ mujjoon def jullikaayu iid bi kon diirub li Serigne Touba Seexul Xaddim nekk ci njaareem foofu lañ daa jullee iid foofu kàdd gi nekkoon sax ci atum 1914 bi ñuy yabal lii di soldaar yi demoon ngir dimbali ci France ñim doon jullee ci kàdd googu la leen jullee kàdd gi nag jamono ji moo tolloog fi xay gi nekk booba ak kàdd moo fa nekkoon jamono ji sax ay taalibe dajaloo nañ ba tabax ko ci ndigalu Serigne Moustapha Mbacke Bachiru foofu la ñuy jullee lii di iid comme na ko Serigne Touba Seexul Xaddim daa defee am na diggante buñ bàyyi woon daa fa jullee iid di ko jullee nag ci biir jumaay njaareem ji waaye mujj gi nag toxalaat nañ ko ca cosaan la muy fakk Serigne Touba Seexul Xaddim daa jullee foofu itam fa la ñuy jullee lii di néew yi mooy ñi ñuy waajale njaareem ngir denc leen ci armeer yi njaareem yi wala faneen fuñ leen di denc Seexul Xaddim itam foofu la daa joxe ndigal ñu fa daa sange néew yi ba nëgën itam foofu la ñuy sange néew ya mooy bërëb ba njaareem googu Serigne Touba Seexul Xaddim am na fa ci diiru fukki at ak juróom ci résidence surveillée ci biir fukki at ak juróom yooyu ci atum 1917 nag sàkk woon na ci mag ñi ñu tabax lii di jumaa ci njaareem laataa ñuy amal lii di jumaa ji nag Serigne Mbacke Bousso la Serigne Touba Seexul Xaddim woolu woon mu bind autorisation ci gouverneur bi ngir ñu amal ñaari jumaa yim bëggoon benn bi teg nekkinam di njaareem ndax soo demee ci demande autorisation jumaay Touba ji Serigne Mbacke Bousso ma ngay bind ci demande autorisation jumaay Touba ji ma ngay wax ci biir lettre bi mu bindoon gouverneur bi di ko wax ne ginnaaw bu ñu sàkkoo jumaay njaareem ji ba noppi geneen jumaa lañu soxla ci dëkk bu sell bële di Touba lii di autorité coloniale yi nag mujjoon nañ jox ndigal Serigne Touba Seexul Xaddim mu tabax jumaa ci njaareem ci atum 1917 lañ tàmbali liggéeyu jumaay njaareem ji ci atum 1917 itam lañ gas lii di fondement jumaay njaareem ji ci atum 1918 ca fukki fan yaak benn ci mois de mars lañ njëkk a teg xeeru jumaay njaareem ci teg xeer wi nag mooy daj dëpp gi di ko baax ki Serigne Touba Seexul Xaddim ginnaaw bu Serigne Touba Seexul Xaddim tegee lii di xeerub liggéeyu jumaay njaareem ji ba noppi wala laataa muy teg lii di xeerub jumaay njaareem ji nii lañ waajalee woon lii di liggéeyub jumaay njaareem ji Cheikh Issa Diène moom mooy chef de chantier mooy lépp loo xam ne nii moom mooy tukkee ci jumaa ji ci moom lay jóge Serigne Balla Fally Dieng moom mooy trésorier bi mooy lépp loo xam ne nii moom mooy xaalis moom moo koy denc Serigne Ahmadou Ndumbe Mbàkke bépp addiye buy jóge ci kilifa yi ci loxoom lay tegu Serigne Mor Absalo bépp addiye boo xam ne nii day jóge ci taalibe yi ci loxoom lay tegu suñ paree nag ñu jébbal lépp Serigne Balla Fally Dieng moom mi trésorier bi Serigne Balla Fally Dieng nag foofu lépp jébbal Cheikh Issa Diène moom mi yor liggéeyub jumaa ji kon nii lañ tabaxee jumaa ji ba mu egg ci wàllu organisation ginnaaw buñ tëralee programme boobu ak kilifa yooyu ma leen limal ne ñoom ñoo yor lii di taxawaayu jumaay njaareem ji ba ñu laaj addiye yi ba addiye yi mat ñi ngi teg na xeeru jumaay njaareem bisub altene ñaar fukki fan ak juróom ñaar ci weer wi di weeru maamu koor ci atum 1336 ci gàddaay gi altene ñaar fukki fan ak juróom ñaar ci weeru maamu koor ci atum 1336 ci gàddaay gi dëppoo muy lundi 11 mars 1918 lundi 11 mars 1918
la ci teewaayu sëriñ Touba Seexul Xaddim moom mi war a teg lii di xeeru jumaay njaareem ji. sëriñ Maxtaar Bintaloo mi nekkoon jàmbaaru sëriñ Touba Seexul Xaddim moom moo fopp turéel bi jébbal ku baax ki sëriñ Touba Seexul Xaddim ñu teg nag lii du xeeru jumaay njaareem ci bisub altine ñaar fukki fan ak juróom ñaar ci weeru maamu koor ci atum 1336 ci gàddaay gi. altine ñaar fukki fan ak juróom ñaar ci weeru maamu koor ci atum 1336 ci gàddaay gi dëppoo woon nag mu nekk bisub lundi 11 mars 1918 lundi 11 mars 1918 ñu tàmbali nag liggéeyi jumaay njaareem ci njàppandalul mag ñi ci njiitalul Seex Isaa Jenn. jumaay njaareem jooju nag ñi ngi ko tabax ci àddiyey mag ñi ndax mag ñi kat ay sas lañ leen daa def saa su ne wala at mu jot. kii di sëriñ Mandumbe Mbàkke ginnaaw aw sasam moom warlante woon naag jumaa ji at mu jot yeneen téeméeri junni yu bokkut ak aw sasam ngir liggéeyub sëriñ Touba Seexul Xaddim bi mën a egg. saa buñ soxlaa lii di ay mënee baritim mag ñi fop seeni taalibe wala ñoom ci seen bopp ñu ñëw liggéey jumaa ji ci teewaayu nag ko baax ki sëriñ Touba Seexul Xaddim ndax moom mooy liggéeylu. ci noonu nag ni lañ ko toppoo ba ni jumaa ji egge ci atum 1923 laata jumaa ji egg ci atum 1923 lii di gouverneur bu Sénégal ñëwoon na seet si ku baax ki sëriñ Touba Seexul Xaddim wala lenn ci délégation ñëwoon na seet si ku baax ki sëriñ Touba Seexul Xaddim ci biir liggéey yub jumaay njaareem jooju. bi ñu ñëwee nag dañoo jëloon plan jumaay njaareem ji yóbbu ko ngir bëggoon liggéey bi arrêté. kii di sëriñ Balla Faali Jeng moom waxtaan ak sëriñ Mandumbe Mbàkke di ko xamal ne nañ dem jëliwaat lii di plan jumaay njaareem ji ngir bëgg-bëgg ku baax ki sëriñ Touba Seexul Xaddim mën a am. plan bi nag nañ dem Ndar géej buñ fa fekkul gouverneur bi jàll Ndakaaru ngir mën a foqatiwaat plan bi indi ko ndax lan moo tax gouverneur bi ñëw fii di jël si plan jumaay njaareem ji. sëriñ Mandumbe Mbàkke nanguloon na sëriñ Balla Faali Jeng wax jooju ñu ànd dem Ndar géej laataa ñuy egg Ndakaaru. Ndar géej googu lañ fekk lii di gouverneur bi laaj ko plan jumaay njaareem ji mu joxaat leen ko ñu indi ko yitaat ko ku baax ki sëriñ Touba Seexul Xaddim mu tegaat ko ci loxoy Seex Isaa Jenn. lii moom soo demee ci marché bi Seex Musaa Ka defal kii di sëriñ Balla Faali Jeng ma ngi ko fay netti li ngir mu gën leen a leer ne jumaa ji plan bi tubaab bi ñëwaatoon na teg ci loxo. kon lu dul diggante boobu gouverneur bi ñëwoon jël lii di plan jumaay njaareem ji taxawu fi ba ni mu egge ci atu 1918 ba 1923 ci ndimbalul nag mag ñi nga xam ne nii ñoo yaakaaroon ku baax ki sëriñ Touba Seexul Xaddim ci teewaayu ku baax ki sëriñ Touba Seexul Xaddim ndax léppam ci kanamam la te moom mooy liggéeylu. ginnaaw liggéey bu am solo boobu mag ñi liggéey ci ndigalul ku baax ki sëriñ Touba Seexul Xaddim ñaari jumaa yi sëriñ Touba Seexul Xaddim gënoon a bëgg benn ba ñu liggéey ko ci ak nekkinam ci dëkk boobu mu nekkoon ci résidence surveillée ci lu tollu fukki at ak juróom yu teg ay weer ak i fan muy njaareem ci quartier boobu mu nekkoon di buqutul mubaraka di kër gu mag. jumaa ji nag ñi ngi xamal ku baax ki sëriñ Touba Seexul Xaddim ne amatul lenn luñ cay def bisub ajjuma fukki fan ci weer wi di weeru tamxarit ci atum 1342 ci gàddaay gi bisub ajjuma fukki fan ci weer wi di weeru tamxarit ci atum 1342 ci gàddaay gi dëppoo woon nag muy vendredi 24 août 1923 vendredi 24 août 1923 la ñu yëgal ku baax ki sëriñ Touba Seexul Xaddim di ko wax ne jumaa ji daal amatul benn liggéey buñ ciy def bi maanaam noppi na. sëriñ Touba Seexul Xaddim itam foofu la bàyyi woon jumaay njaareem ji musu cee julli nag lii di julli juróom musu cee julli nag lii di jullik ajjuma ba nim fi bàyyi ko ci atum 1927 ci le 19 juillet ba. waaye mag ñi jege woon ku baax ki sëriñ Touba Seexul Xaddim te daa xool taxawaayu sëriñ Touba Seexul Xaddim ci jumaay njaareem ji wax nañ ne julli na ci nag ñaari yoon am na ñu ne déedéet ñetti yoon kay la ci julli ñii ne ñaari korite la ak benn tabaski waaye daal li wér te wér mooy sëriñ Touba Seexul Xaddim ñetti tabaski ak ñetti korite fekk na ko njaareem jumaa ji pare ndax ci atum 1924 tëbaskeem ak koritem fa la fekk sëriñ Touba Seexul Xaddim ci atum 1925 itam tëbaskeem ak koritem fi la fekk sëriñ Touba Seexul Xaddim ci atum 1926 jàpp 1927 itam tëbaski googu amoon ak korite googu itam fi la fekk sëriñ Touba Seexul Xaddim te boobu fekk na jumaay njaareem ji noppi nag ba pare ba ñu tëj ko waaye li wér te wér daal am na ñu ne bi jumaa ji eggee korite gi ko njëkk a fekk ci njaareem jumaa ji pare moom julli na ci lii di korite ga ca toppaat itam julliwaat na ci lii di korite am na ñu itam ñu ne tëbaski gi nekkoon ci diggante bi itam julli na ci tëbaski waaye daal li wér te wér mooy juróom benn feet yooyu moom fekk na sëriñ Touba Seexul Xaddim njaareem jumaa ji pare muy ñetti korite ak ñetti tabaski la ëpp itam ci borom xam-xam yi nangu nañ ne ko baax ki sëriñ Touba Seexul Xaddim julli na fa ñaari yoon itam lii di korite ginnaaw ñaari julli yooyu fa sëriñ Touba Seexul Xaddim julli nag lii di korite te lu ëpp ci borom xam-xam yi nangu ko sëriñ Touba Seexul Xaddim nag nekk nag jumaay njaareem ginnaaw bu mu noppee lu tolloog ñetti at
at ak fukki weer ak benn la def ak jumaay njaareem ji daal di génn nag lii di àdduna ci bisu fukki fan ak juróom-ñeent ci mois de juillet ci atum 1927 ñu jël ko baax ki sëriñ Touba seexul xaddim indi ko ci dëkk bi mu gënoon a fonk di Touba ngir jébbal ko fi lii di boroomam ci ndigalul taawam ba Cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke ibnu sëriñ Touba seexul xaddim ay bis yooyu mag ñi amoon njaareem na ngir taxawu ko baax ki sëriñ Touba seexul xaddim ci diiru bi mu génnee lii di àdduna talaata fukki fan ak juróom-ñeent ci mois de juillet la sëriñ Touba seexul xaddim génn àdduna talaata ci guddi lañ ko indi ci dëkk bu sell bii di Touba ci fajaruk àllarba ji lañ jébbal ku baax ki sëriñ Touba seexul xaddim lii di boroomam alxamis ja ca àjjuma ja nag kii di maam Cerno Ibrahima Faati Mbàkke ndaamal daaru moo njëkk a jiite jumaa ci jumaay njaareem ji tombeek nag muy ñetti fan ginnaaw bu sëriñ Touba seexul xaddim wuy jee boroomam tañ denc ko ci dëkk bu sell boobu di Touba àjjuma jooju maam Cerno Ibrahima Faati Mbàkke ndaamal daaru njëkk a jiite jumaay njaareem moo dëppoo woon ak bisub àjjuma ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru muharram ci atum 1346 ci gàddaay gi àjjuma ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru muharram ci atum 1346 ci gàddaay gi dëppoo woon ak muy vendredi 29 juillet 1927 vendredi 29 juillet 1927 maam Cerno Ibrahima Faati Mbàkke ndaamal daaru itam àjjuma jooju itam la ci mujjee jiite ci lii di àjjuma bis boobu itam la mujjee jiite itam ci jumaay njaareem ji ba ni mu génnee àdduna moom itam ci atum 1943 ginnaaw bi nag lañ fab seen rakk ja sëriñ Afiya Mbàkke mi bokk ak maam Cheikh Anta Mbàkke benn waajuru góor ak waajuru jigéen di rakki ku baax ki sëriñ Touba seexul xaddiim jébbal ko jumaay njaareem ji nag mu nekk lii di imaam bi kon sëriñ Afiya Mbàkke moo njëkk a nekk imaamu jumaay njaareem ginnaaw bu fi maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke jiitee benn yoon imaam yi jaar ci jumaay njaareem nii la tëddee ginnaaw maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke ndaamal daaru bu mu ko jiitee benn ajjuma sëriñ Afiya Mbàkke di rakkam lañ ko jébbaloon ba ni sëriñ Afiya Mbàkke génne lii di àdduna ginnaaw sëriñ Afiya Mbàkke sëriñ Mbàkke Kandi Buso moom moo nekkoon ñaareelu imaamu jumaay njaareem ginnaaw sëriñ Mbàkke Kandi Buso sëriñ Muhammadu Jóob Dagana moo nekk ñetteelu imaamu jumaay njaareem ginnaaw sëriñ Muhammadu Jóob Dagana sëriñ Mewnu Jaxate ibnu sëriñ Mbàkke Jaxate moo nekkoon ñeenteelu imaamu jumaay njaareem ginnaaw sëriñ Mewnu Jaxate ibnu sëriñ Mbàkke Jaxate sëriñ Daam Buso moo nekkoon juróomeelu imaamu jumaay njaareem ginnaaw sëriñ Daam Buso ku ñuy wax sëriñ Maalik Jeng moo nekkoon juróom benneelu imaamu jumaay njaareem ginnaaw sëriñ Maalik Jeng ku ñuy wax sëriñ Xalifa Lo moo nekkoon juróom ñaareelu imaamu jumaay njaareem ginnaaw sëriñ Xalifa Lo ku ñuy wax sëriñ Usmaan Silla moo nekkoon juróom ñetteelu imaamu jumaay njaareem ginnaaw sëriñ Usmaan Silla ku ñuy wax Baay Ma Soxna Lo moo nekk juróom ñeenteelu imaamu jumaay njaareem moo fi nekk sax ba jamono ji moom itam ñu ngi koy ñaanal suñ borom guddal aw fanam te wéral ay cëram te yàggal ko nag ci cër boobu ñu ko jox muy imaamu jumaay njaareem ndax taxawaay bi ak lépp mate na ko Baay Ma Soxna yàlla na yàlla guddal fan wi te yokk wér gi te teg la nag ci boppub jumaay njaareem ay ati at ci suñu kanam ci darajay waa Ndaam Lo amiin sëriñ Maxtaar Jóob di sëtub sëriñ Muhammadu Jóob Dagana moom dañ toftal ci Baay Ma Soxna Lo moo topp ci ginnaaw Baay Ma Soxna Lo jamono ji ginnaaw imaamu jumaay njaareem yooyu lii di julli korite yi ak tabaski yi imaamu jumaay njaareem itam nii la tëdde sëriñ Basiiru Mbàkke ibnu sëriñ Touba seexul xaddim moo ko jiite ci atum 1946 ba atum 1966 ci atum 1966 ba atum 1978 sëriñ Cheikh Mbàkke Gaynde Fatma moo nekkoon ñaareelu imaamu julli korite ak tabaski ci jumaay njaareem jooju wuutu waajuram wa sëriñ Basiiru Mbàkke ibnu sëriñ Touba seexul xaddim ginnaaw sëriñ Cheikh Mbàkke Gaynde Fatma ci atum 1978 ba atum 1985 sëriñ Mbàkke Madina moo nekkoon ñetteelu imaamu julli korite ak tabaski ci jumaay njaareem jooju wuutu magam ji sëriñ Cheikh Mbàkke Gaynde Fatma ginnaaw sëriñ Mbàkke Madina sëriñ Mustapha Mbàkke Bachir moo nekk ñeenteelu imaamu jumaay njaareem ci lii di tabaski ak korite ci atum 1987 ba 2007 wuutu magam ja sëriñ Mbàkke Madina 2007 ba nëgëni nag doomu sëriñ Basiiru bii ñuy wax sëriñ Muntaxa Mbàkke Bachir moo nekk juróomeelu imaamu jumaay njaareem ci wàllu tabaski ak korite wuutu magam ja nag sëriñ Mustapha Mbàkke Bachir sëriñ Muntaxa Mbàkke Bachir moom ti ñu ngi koy ñaanal suñ boroom guddal aw fanam te wéral ab cëram ndax sag la ci yoonu murid wi ci darajay maam
maamam ja xaadim rasul amin sëriñ Muntaxa Mbàkke Basiiru nag laataa sëriñ Mustapha Mbàkke Basiiru di fi bàyyi ko jot naa tàmbali jiite lii di jumaay njaareem ji ndax ci mujjug sëriñ Mustapha Mbàkke Basiiru lii di wéradi gi moo ko sonaloon sëriñ Abdul Akim Mbàkke ibnu Cheikh Mamadul Basiir itam jiite na ko benn yoon ndax bi Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke ibnu Cheikh Mamadul Faadal Mbàkke di doog a toog xalifa am na genn tabaski gu sëriñ Muntaxa Mbàkke wuute ñëw jiite si lii di jumaay Tuubaa ji tabaski googu sëriñ Abdul Akim Mbàkke ibnu Cheikh Mamadul Basiir Mbàkke moo ko jiite kon imaam yi itam sëriñ Abdul Akim Mbàkke ci la bokk ndax jiite na ko benn yoon lu jiitu jëmm yooyu yépp di fa ñëw itam kii di sëriñ Touba Seexul Xaddim jiite na ko ñaari yoon korite ginnaaw sëriñ Touba Seexul Xaddim itam sëriñ Afiya Mbàkke moo nekkoon imaam bi ba nim fi bàyyi ko ginnaaw bi nag la ko sëriñ Basiiru Mbàkke wuutu lii di jumaay njaareem itam foofu la jaar ci wàllu imaamu tabaski ak korite ci atu 1923 ba nëgëni ginnaaw imaamu julli korite ak tabaski yu jumaay njaareem ci atu 1923 ba jamono ji noddukat yi itam ñoom ñoo fa jaar ci jumaay njaareem muy ku ñuy wax sëriñ Moodu Jaxate moom sax foofu la nekkoon di nodd ba ni jumaay Tuubaa ji eggee bi jumaay Tuubaa ji eggee nag la ko Cheikh Mamadul Faadal Mbàkke jële njaareem indi ko Tuubaa mu wéyal ak noddam ci jumaa ji ginnaaw sëriñ Moodu Jaxate moomu ku ñuy wax sëriñ Basiiru Taal moom itam nodd na ci jumaay njaareem lu tolloog ñaar fukki ati suñu boroom ginnaaw sëriñ Basiiru Taal ku ñuy wax sëriñ Mustapha Sarr moom itam jaar na ci jumaay njaareem ji di nodd sëriñ Mustapha Sarr moom nag li ko boole ci noddkat yi ci jumaay njaareem ji ab jàngalekat la woon ñu affecté woon ko foofu ci njaareem bi mu ñëwee nag la tombee ki doon nodd jamono jooju nekkoon ci ak wéradi ñu yëg ne jëmm jooju di sëriñ Mustapha Sarr mën naa nodd ñu jël ko nag ngir mu remplacer kooku wéradi woon doon nodd jamono jooju mujj gi nag daana nodd ginnaaw bi nag jëlewaan nañ ko njaareem ci beneen affectation kon sëriñ Mustapha Sarr moom itam jaar na ci noddkat yi jumaay njaareem yi waaye lii moo ko boole woon ci noddkat yi ginnaaw sëriñ Mustapha Sarr ku ñuy wax sëriñ Maxtaar Silla moom itam def na ñaar fukki at ci jumaay njaareem jooju di noddu ginnaaw sëriñ Maxtaar Silla noddukat ku ñuy wax sëriñ Mbay Siise moom itam jaar na ci jumaay njaareem jooju di noddu ginnaaw sëriñ Mbay Siise ku ñuy wax sëriñ Moodu Faal moom itam jaar na ci jumaay njaareem jooju di noddu ginnaaw sëriñ Moodu Faal am na ku ñu doon wax sëriñ Demba Jóob moom sax moom moo nekkoon imaam bi daa noddu lii di ajjuma ju jot ci jumaay njaareem ji moom itam jaar na foofu di noddu ginnaaw sëriñ Demba Jóob mi nekkoon noddukatub ajjuma ji boole ko di noddu waxtu juróomi am na ku ñu doon wax sëriñ Mbay Jenn moom itam jaar na ci jumaay njaareem ji di noddu ginnaaw sëriñ Mbay Jenn am na ku ñu doon wax sëriñ Asan Baay Jaañ moom itam jaar na ci jumaay njaareem ji di noddu ginnaaw sëriñ Asan Baay Jaañ noddukat yi fi nekk jamono ji ci jumaay njaareem ji mooy sëriñ Mbay Jenn sëriñ Keeba Sàmb ak sëriñ Basiiru Njaay sëriñ Mbay Jenn ak sëriñ Keeba Sàmb nag ñooy ñi fi gën a yàgg sëriñ Basiiru Njaay nag ci at yi mujj yi la fa ñëw ngir jàppale leen ci wàllu noddu gi kon ñoom itam yàlla na leen yàlla fay te guddal seenu fan ñoom noddukat yooyu nag jaar ci jumaay njaareem ji képp koo xam ne jiitu ji nga yàlla na la suñ boroom wanale ku baax ke sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim te yiir la mbalaanu yërmande képp koo xam ne nii nag yaa ngi fi yàlla na la suñ boroom guddal saw fan te wéral say cër te yàggal la nag ci taxawaayu njaboot gi jumaay njaareem jooju noppi na ay ati at te amul nag lii di ay rajo te teewul daanañ ci julli nag lii di waxtu juróomi ci biir julli yooyu nag am na ñaari doomu aadama yuñ ca ràññee woon bu baax a baax suñ masaa julli te jumaay njaareem amul rajo ñoom ñaar seen kàddu daanaka rajo fay na ko muy ku ñuy wax sëriñ Mustapha Géy jottalikat ak ku ñuy wax sëriñ Cheikh Jaañ jottalikat ñoom ñaar ñii laataa jumaay njaareem di am rajo ñoom ñaar ñoo daa jottalee te macha allah fu waaye man di nekk da nga dégg seen baat kon ñoom itam yàlla na leen yàlla fay ci jëf jooju ginnaaw noddkat yooyu ak jottalikat yooyu jaar ci jumaay njaareem ji lii di jumaay njaareem itam amoon nañu yoroon lii di cet gi muy taxawaayu jumaay njaareem ku ñuy wax sëriñ Mbàkke Juuf moo njëkkoon a yor lii di cetug jumaay njaareem ji ginnaaw bu mu fa bàyyi ko lañ ko jox sëriñ Saaliw Lo ibnu sëriñ Moor Absa Lo ginnaaw bu fa sëriñ Saaliw Lo bàyyi ko ibnu sëriñ Moor Absa Lo lañ ko jox sëriñ Cheikh Lo ginnaaw sëriñ Cheikh Lo lañ ko jox sëriñ Abdou Samad Silla ginnaaw sëriñ Abdou Samad Silla nag lañ ko jox sëriñ Baay Sulay Gay sëriñ Baay Sulay Gay moom moo yore jamono ji lii di cetug jumaay njaareem ji moom tu yàlla na suñ boroom guddal aw fanam ña ko fa jiitu itam yàlla na suñ boroom yokk seeni leer te taas ñu seen barke lii di entretien wu jumaay njaareem njabootuk Cheikh Issa Diène lañ ko bàyyeel ndax seen waajur wa Cheikh Issa Diène la sëriñ Touba Seexul Xaddim joxoon mu jiite lii di liggéeyub jumaay njaareem ji ba nëga ni itam entretien jumaay njaareem ji itam ci seen loxo la tegu jumaay njaareem ji nag yeesal nañ ko ay yooni yoon ci nekkinu sëriñ Baara Diène mi njëkkoon a wuutu Cheikh Issa Diène moom yeesal na ko ay yooni yoon ci xilaafaam ci biir xilaaf ak sëriñ Baara Diène kii di Jiili Mbay sàkk woon na ci sëriñ Baara Diène ngir mu jox ko ndigal itam mu barkeelu ci yeesalaat jumaay njaareem ji kon kii di Jiili Mbay itam yeesal na ko ay yooni yoon ci ndigalul
ndigalul sëriñ baara jenn ginnaaw jiili mbay ci ndigalul sëriñ baara jenn kii di sëriñ abdou latif jenn mi toog toogaayu cheikh isaa jenn moom itam yeesal na ko ay yooni yoon ba jamono ji ñuy wax ak yéen jumaay njaareem mi ngi ci ak yeesalaat te sëriñ abdou latif jenn mi xalifa cheikh isaa jenn moo koy amal sëriñ abdou latif jenn itam yàlla na ko yàlla fay ci yool boobu fayaale magam ja sëriñ baara jenn ak jiili mbay mi sàkku woon loolu ci njaboot gi te njaboot gi nangu loon ko jumaay njaareem jooju laataa ku baax ki sëriñ tubaa seexul xaddim di ko taxawal coono bu ne nag daj na ko ci moo xam ci gabon ak fépp fu mu jaar ngir yéene rek tabax néegub suñ boroom te suñ boroom mujj ko sottal ci jumaay njaareem ji ñi ngi ñaan ci yéene jooju seexul xaddim amoon te mujj sotti bépp jafe-jafe bu waaye am yal na saafaraw ci daraja jooju amin